mais Brésil dafa am benn waajoo xam ni dafa rey benn xaritam benn ku waaju naan Bilal. yu fa rey ku naan Assane Diouf. ci waxi nit ñi nee nañ ko doon fii rek jabaram ci waxi nit ñi wóoruñu. maanaam Bilal moo rey Assane Diouf. ma woo quoi Facebook la ma envoyé message dama envoyé ma sa numéro ma envoyé ko sama numéro après mu commencé di wax audio yooyu quoi te man wax dëgg yàlla Bilal moom man ak moom jàmm rek la ñu seq quoi jàmm la ñu seq amuñu benn xaar ma yàlla man ak moom waaw aw ma benn xaar ma yàlla man ak moom. booy doom day amul de man deew ma ba kenn di doonu sama jabar déggoo li ma la wax xanaa barki alxuraanul karim démb gisoo ma Sampolo tey gisoo ma fi laajal la ma def foofu noonu te maa ngi ñëw bul fowee sa bopp bi bul fowee sa xel mi li nga def lépp xam nga ko li nga def lépp xam nga ko say photo gi si man booy yow da nga dégg xanaa nga déggoo li ma la wax barki alxuraanul karim dinaa la rey billaahi wallaahi dinaa la rey billaahi wallaahi bu ma agsee fi ma jëm nga xam ne lépp dëgg la xamoo li ma capable sax xamoo li ma capable kura du faat sàmm du kar la ay millions yu bëri laa fay indi ko fi sama jabar kenn du ko fawee billaahi wal kitaabi comprendre li ma wax déggoo li ma la wax kura du tala du kara du karla du faat sàmb man du ma talaa déggoo li ma la wax de kura dama fay ay millions yu bëri indi ko fi sama jabar ku koy xool yenn bët yi wala nga koy jéem a fawee man boo yow xaar ba ma ñëw sàmm su ma accès rek nga xam ne lépp dëgg la bu yeboo nga fay say bor wala nga génn Sampolo barki salaatul faate bu ma la rayul la billaahi wallaahi laaj ma kura li ma capable ba ma accès ak jàmm billaahi wallaahi ba ma accès ak jàmm kura du karla kura du faat sàmb kura damaa fay ay millions yu bëri indi ko fi sama jabar kenn du ko fawee loolu nag na ngeen ko dugal sa bopp maa ngi ñëw te bu ma ñëwee li nga leb di nga ko fay barki Cheikh Abdoul Karim Mbacké yaa ma tax a génn bu ma accès naa la def ñëw billaahi wal kitaabi ma tax a génn Sampolo ñaari fan yëpp ci say tànk laa nekk déggoo li ma la wax de ci say tànk laa nekk fi nga dëkk ak fi ngay dugg ak lépp xam naa ko yow Zam dalal ba ma accès rek Sam yow laay waxal xam nga ne yow laay waxal Sam yow laay waxal man Bilal maay wax ak yow man Bilal maay wax ak yow maa ngi dem maa ngi ñëw li ma la wax lu na nga ko def sa bopp bu baax li ma la wax na nga ko def sa bopp bu baax non jarul yaakamti jarul woote bu ma accès dinaa la woon lan laa capable ci man la nekkoon mais fee yi taxoon mu nekk ci man mooy benn xale bu góor bu ñuy wax Youssou xaritu Bilal la di jëkkëru Koura ndax Bilal ba Koura bëggee liggéey Youssou la gis Youssou ñëw gis ma wax ak man ma accepté Koura commencé di liggéey ci man ñuy liggéey di liggéey presque yàgg na je crois ba mu commencé liggéey ci man 2015 la xaw ma 2016 léegi ñu nekk di nekk ba ne instant bu yàgg ba nga xam ne benn moment été jot na fii Brésil ci la Koura quitté ba Koura quitté dem Espírito Santos muy ginnaaw Rio de Janeiro te Koura ba muy quitté fii São Paulo en 2016 ay coow moo taxoon mu quitté ko fi parce que benn ñàkk bu ñuy wax été kaam bu ñu dendal place moo ko fi mus a wax Feliz Natal comme bu décembre jotee ñun au lieu que ñu ne la bonne année dañ lay wax Feliz Natal léegi ba ko ñàkk boobu waxee Feliz Natal jëkkër ji indi fi problème yu dul jeex en 2016 mu léegi jabaram ca la quitté jabaram mu ne moom rus na ñëwati fii di liggéey jàppante bu metti en 2016 mu jël jabar ji ànd ak moom dem Espírito Santos ba mu demee Espírito Santos ñu nekk fa muy ginnaaw Rio de Janeiro nekk fa lu yàgg ko ba yàlla may leen fa tuut tànk ñu ñëwaat jamono yi ba ñëwee jamono yi ci ay 2 mois lay toll ñu nekk fi kenn xamul nag lu mu def Espírito Santos boobu ba delluwu fa ak lu ko fa jëlee ñun xamuñu ko moom moo ko xam mais dañuy for ci weeru béy naan dafa def foofu ay dégâts ay menaces comme ni mu def fii moo ko indiwaat fii mu ñëw basé waat São Paulo mais gëjoon na São Paulo presque 2016 je crois ba Koura bàyyee noonu rek ba mu fi indee problème yooyu ci la ko jël quitté ko déplacé ko jéem ko beneen dëkk boo xam ne amul ay sénégalais comme São Paulo mu nekk base sénégalais marché bi fi la nekk mu daal di ñëwaat jamono yi comme ni ma la ko waxee nekk fi mais xamuñu lan la fa def comme la mu la ko jógee jëlee fii mën na ko faa def foom tam xam naa mu dellusiwaat São Paulo ñu basé fi Assane mii tey nekk xaritam moo ko utal néeg ba mu nekk séq ak ñoom jàmm ak salaam comme ni mu ko séqee ak sénégalais yépp mais jabar ji bu ma waxalee sama digganteeg yàlla ndax jabar ji la may am joxuma ko ay mbokkam joxuma ko dañuy wax ndax yàlla moo ñu boole ak moom kon tam ñun tam ñu wax suti ak wax dëgg jabar ji mosu ko traité normal du yére du dàll du lekk bu doy du naan bu doy du dara ba ñu ñëwaat fii ba ñu ñëwaatee fii mu ngi topp di menacer ndax man maa yor restaurant ci marché bi ñu nekk léeg-léeg jabar ji comme nii na doon na liggéey ak ma restaurant te moom ma nga seeg fa ñu dëkk fële jabar ji xamu fa kenn léeg-léeg mu ñu ñëw doxantu ñëw ba foofu te doxantu bi ni muy demee da koy tëj buñ te fanaanee bu ko tëjee ba 5 heures ci ngoon wala ba 6 heures ci ngoon la koy libéré mu ñëw sama place bu lekk gi pare ñu dellu ci liñ ciy jël mu indi jëlaat ko ne ko 6 heures ngay génn mais 9 heures ngay duggaat tëj néeg bi dekk ak moom loolu nekk ak moom loolu ba benn jour ñu toog sama place muy menacé ay nit ba ko tegee c'est une semaine am na comme fi njëkk a menacé ku nekkul saam ba jël paaka génne ko
ba ñun ñëpp ñu daw atte mu oodoo saag jël paaka def ci pliweer lëmas ko oodoo saag ku mu séen nga dugg génn mu ne jabaram moo tax nga dugg ci restaurant bi mu mel ni koo xam ne anut ak sagom ndax man demoon naa wax jabaram ki dafa mel ni anut ak sagom ndax xam nga am na yoon xam boo koy jëfandikoo da ngay dem sa sago day dem après am benn moment tam am na lu ma tëb nekk na Espírito Santo fa nekkoon ginnaaw Rio de Janeiro tëjoon na fa jabar ji 5 mois yoo xam ne géesul biti lekk gi daal moom bu xëyee 8 heures day dem bu dellu soit ci kër gi ay 9 heures wala 8 heures ci guddi heure añ bi daal lay ñëw ubbi néeg bi dugal benn marmita bi ñuy wax arroz faison dugal ko ci néeg ba comme doom jàng fa nekk doom ji la xamutoon nu mu koy def bu ko dugalee demaat boobu la moo ñëwaat 9 heures ci guddi ba 5 mois yi mat def na jabar ji torturé bu ne ndax jabar ji tey bu fekkoon am na lu ko gënal yaayam ma nga Sénégal moom mooy jël xaalis di ko yónnee jabar ji pour jabar ji am yenn besoin yu mu bëgg a jënd wala dara yaakaar naa loolu ku yor sa jabar yor bu normal yaayam di ko yónnee xaalis même géej suñu demee été ji jabar ji métier mooy létt du ko bàyyi mu létt da koy jox kaaka verre mu téye mu jël doom ji dem dénkaane ci ay tubaab bu jaba ji ànd ak moom di jaay lu jaba ji jaay mu jël ko bu jaba ji toogee di noppalu sax mu ne ko war a toog nopp ci ak géej ak dox géej nu mu méttee jaba ji dund ak moom lu métti mu di ko dóor di ko torturer am na yenn photo yoo xam ne yor naa la ko dinaa la ko envoyé pour ngeen xam yéen ñi nga xam ne yéen nekk RFM ngeen xam ndax sidi ñu ngi bind te xamuñu lu ñuy bind ñu ngi naan dañ ko fekkee Assane Diouf ci kawam loolu yëpp amu fi ma yeggale nag wax ji ba moo jëw nag benn jamono ba mu fa defee menacé kooku ci jour ba menacé waa ji génne paaka jaba ji tibb reer ñu ànd dem ñibbi ci la xëy ci guddi ay 5 heures du matin mu jël jabar ji dóor ko dóor ba jabar ji ñu naan dund na wala dee jàpp bopp bi di ko mbëkkal ci miir jabar ji daw nëbb sama néeg ay 6 heures du matin mu dawee ñëw sama kër ànd ak ay yuuxu yu métti mu ne ko lan la mu ne ma diw de daf ma doon dóor ba di ma mbëkkal sama bopp bi ci miir bi moo tax ma daw ñëw ma ne ko comme dafa teel te ñun ñu ngi ay 6 heures du matin Brésil. problème bi moom dafa dem ba ëpp ñu loxo ñun ñi nekk fii parce que fu mu toll nii ku nekk yaa ngi jël version bu la neex di ko commenter wala di ko waxee bañ na ko ba YouTube sax bëggatuma fa dugg di seetaan wala Facebook tey jii ak wax ju ñaaw ju ñuy jël di ko teg si ki nga xam ne Assane Diouf jëwrin billaahi wallaahi taalaahi Brésil laa ko xamee mais moo gën a ragal si àdduna du tooñ maa ngi moom buñ jàppantee xuloo nii sax moom moo may jéggalu barki Serigne Saliou Mbacke parce que nit kooku du tooñ borom baax la Assane Diouf bu jote woon nag bërëd bii ray ko nii Bilal barki Serigne Saliou Mbacke man dina ma ko wax te dinaa xool man nu ma ko arrangé mais lu ñuy wax rek seytaane bëri doole te affaire bi am na lu bari luus est-ce que comprendre nga affaire bi am na lu bari luus loo xamante ni tey waxuñ ko est-ce que comprendre nga Assane moom bu jote woon ak Bilal lundi si guddi maa ngi moom ñoo nekk ba 3 heures du matin te buñ jote woon man dina ma ko expliquer parce que xam naa ni nit kooku dafa ragal ku mu amal problème danañ ko wax quoi pour ñu arranger ko xool nu mu demee mais yàlla rek moo xam mais man tey ñeme naa toog ne Assane Diouf tooñul bërëdë bi quoi barki Serigne Saliou Mbacke jotewuñ dara man ñeme naa wax loolu xëy na bërëdë bi mën naa dégg ay rumeur nag dal si kawam comme nu muy déggee rumeur si yeneen gars yi di leen menacer mais ku ma tegaloon kaamil ma rëkk ko si xam ne Assane Diouf toonu ko quoi rey na ku ragal barki Serigne Saliou ñoom ñaar ay waay lan ñoom ñaar ay xarit lan ñoom ñaar sekk nañ liggéey ñoom ñaar Bilal nekk na benn dëkk Assane dem fa ñoom ñaar ñu sekk ay trang sekk liggéey ñoom ñaar sekk nañ lu ne ay xarit lan tey ku ne du na ay xarit rek naa feex nga ñoom ñaar ay xarit lan xarit gi ñu nekk moo waral Assane tey dem néegu Bilal tey ba jëf ci am fa ñoom ñaar ay xarit lan man ba ma yégee ni deena jeudi la te mardi laa dégg ni lan ko rey te ñun mercredi su guddi lañ ko demoon seeti ji ba jeudi ñu koy seet te choc bi amoon na ñun yëguñu ko waaw mais moo taxit gars yi nag ku siy wax rek na nga wax li nga xamante ni maîtriser nga ko parce que fu mu toll version bu nekk mu ngi jug ku nekk ngi wax ay nit ñoo xam dañ naan mook Assane ñoo bokk lal bu ñuy tëdd ay Bilal da ko daggateeg gars yi version bu ne la ñuy joxe loolu lépp dara amu si dëgg la rey na ko mais yi wax Bilal da ko daggatee da ko def lii yooyu yëpp dara amul rey na ko néegam génnee na ko loolu lépp seetaan nañu vidéo yi bañ demee morgue ba wan nañu néew bi nga xamante ni ñaari jam-jam lañ ko si jam fa la yam mais ay daggat yi ñuy wax benn cër manqué wut ci moom. mais Brésil dafa am benn waajoo xam ni dafa rey benn xaritam benn ku waaju naan Bilal yu fa rey ku naan Assane Diouf ci waxi nit ñi nee nañ ko doon fii rek jabaram ci waxi nit ñi wóoruñu maanaam Bilal moo rey Assane Diouf waaw coow li nag bari na ci lool Bilal nee na Assane Diouf ak jabaram wóoluwu leen woon ok gis nga nam ko rayee woo ko téléphone jox ko rendez-vous fenn ray ko dugal ko ci kees sànni ko ci fu ñuy tuure mbalit léegi nag su yu mel nii amee coow li day bari jabaru ki nga xam ne moo assassin bi moom moo mën a wax te jabaru assassin bi dafa nekk sous le choc instant bi fexe nañu ba lijjanti kër ga mu ne ka ko héberger jamono ji moom mooy témoigner noonu waaw ki nga ci man la nekkoon mais fee yi taxoon mu nekk ci man mooy benn xale bu góor bu ñuy wax Youssouf xaritu Bilal la di jëkkëru Koura
ndax Bilal ba Coura bëggee liggéey Youssou la gis Youssou ñëw gis ma wax ak man ma accepté Coura commencé di liggéey ci man ñuy liggéey di liggéey presque yàgg na je crois que ba mu commencé liggéey ci man 2015 la xaw ma 2016